alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin suma salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ñëwaat suñu waxtaanu koor biñ baaxoo di def xam ne koor gi lees bariwul léegi mu jeex incha allahu rabbi boo ko defee xam naa ñu sant jaañ ak mbeng ak ñoom tabaarakallaahu waaw ñoom dañuy xëb rek waaw wala ñuy woor di xëppoo ndox rek waaw tabaarakallaahu waaye nag ngeen muñ rek lu des bariwul waaw lu des bariwul muñ leen rek lu des bariwul presque jeex na ndeysaan boo ko defee kon nag kon nañ si góorgóorlu baax nag koor gi yàggul ndax ay fan yu ñu lim la waaw koor gi yàggul ndax ay fan yu ñu lim rek la waaw booy toog ni ñi woor na ngay làq ay beñe dugal sa poos di jëfandikoo boo ko defee boobaa it tabaarakallaahu am ñoo xam ne bu ñu wax woon ni jël beñe rek xam nga beñe moom daa neex a téye si poos ngay jël beñe rek def ko sa poos di sàq mi di raay sa gémmiñ jàpp na fekk na tabaarakallaahu kon bu ko defee ñu bàyyi xel la koor gi yàggul loolu moo tax jële leen ci jaabir mu ne iza kaana axiru layla min arramadan wala axiru laylati min arramadan bakkat samawati wal ardin wal malaikatu musibatun li ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qiila ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay musibatun hiya qala alayhi salatu wa salam dahaba ramadan fa inna da'watun fihi mustajabatun wa sadaqatun maqbulatun wal hasanatun mudaafatun wal azabu maqlu wal azabu mudaafatun wala madfua wala azabu madfua. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu demee ba weeru koor di bëgg a jeex asamaan dafay daal di jooy bakkat samaawaati wal ardi suuf daal di jooy ndax suuf daal na yëg bànneex bu rëy nit ki joggi ci kawam di woor suuf da laan kontaan bég nee na asamaan dafay jooy suuf dafay jooy malaaka yi commencé jooy naa xeetu yonent yàlla Muhammad dugg nañ ci musiba. ñu ne waaw xeetu yonent yàlla bu ñu duggee ci musiba mu ne koor gaa ngi tàggoo koor gaa ngi bëgg a jeex kon nag bu koor gi jeexee yàlla tekki iblis tekki saytaane mu nar leen a yàqal ak saytaane ànd ak bakkan kon ñu ngi bëgg a tàbbi ci musiba. nee na asamaan dafay jooy malaaka yi jooy suuf jooy ngir lan koor gi nga xam ne mu ngi jeex fa tabaarakallaahu mu ne nag koor lan mooy weer wa nga xam ne boo ci ñaanee yàlla nangul la. koor mooy weer woo xam ne boo ci sarax yàlla nangul la. koor mooy loo xam ne boo ci defee benn bu baax yàlla fëlandi la ko. koor mooy loo xam ne boo defee bàkkaar benn lañ koy bind boo defee benn baax ñu fëlandi ko kon weeru màgg woowu fa tabaaraka weer waa ngi tàggatoo tabaarakallaahu asamaan commencé jooy suuf commencé jooy. kon nag fi ay musibatun ahsamu min dahabi ramadan fa ida baka samawati wal ardi jaala fa nahnu ahaq bi bukaay asamaan na ñun de ñoo gën a yee ci jooy ñun ña nga xam ne daan ngeen war tiim ñu suuf de ñoo gën a yee ci jooy ñun ña nga xam ne tabaarakallaa suñ koo ngi lan dox jamono bi ngeen wooree kon gis nga weeru koor dafay tegtal na weeru ngënil la weeru yaatu ay xéwal la waaye weeru yàlla gërëm la. loolu moo tax sax nag borom xam-xam yi nettali ci benn xikaaya bu am solo mbokk yi fa tabaarakallaa ci ñëwul weeru koor mu ne inna allaha taala xalaqa malakan lahu arbaatan awjuhi min al wacci ila al wacci masiratu alfa sanatin yàlla dafa bind benn malaaka moo xam ne malaaka mi am na ñeenti kanam malaaka mi dafa am ñeenti kanam benn kanam malaaka ak beneen kanam gi soo ko doon dox di nga ko dox junni at doog a yeggee ci beneen kanam gi moo tax yàlla ku bëri mbindéef la tabaarakallaahu maanaam li yàlla bind nit moo ci gën a tuuti xamaloo am na malaaka moo xam ne jibril malaaka bi ñu tudd jibril laafam mooy mbagg yi fees na àdduna mbagg yi rek fees àdduna kon waxuma la yeneen malaaka yi nee na malaaka mi ñeenti kanam la am kanam gu nekk ak morom ko boo ko doon dox junni at mii laa ngay dox doog a yegg ci beneen kanam gu nekk tabaarakallaahu yàlla def ci làmmiñ am na benn malaaka moo xam ne maanaam kanam gu nekk kanam ak morom ka junni at nga koy dox waaye kanam gu nekk am na junne bopp
boobu nekk am na juneel gémmiñ gu ne am na juneel làmmiñ bu ne mu ngi tudd yàlla lu bokkoon ak moromam lu muy tuddee yàlla. moo tax yàlla xakim la. moo tax bu ñëpp daje woon ñàkk jaamu yàlla du ko saf, bu ñëpp daje woon bañ a jaamu yàlla du saf yàlla dara, parce que am na ñu ëpp fuuf dàq ñoo jaamu ñu ngi koy jaamu moom yàlla. am na ñu gën ñu tuuti fuuf di jaamu yàlla tabaaraka dàq ñoo jaamu yàlla ñu ngi koy jaamu. melantaan ngay gis ni da ko xeeb day jaamu yàlla. xobi garab yi ngay gis ñuy dem day jaamu yàlla te duñ mooy yàlla subhaanahu wa taala. kon ñun suñ ñàkk jaamu yàlla saful yàlla dara fa tabaarakallaahu. moo tax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na yàlla bind na malaaka moo xam ne am na ñeenti kanam. ñu ne ko waaw mu ne malaaka mi day benn malaaka mi keroog bi ko yàlla bindee ba keroog bis pénc moom dafay jàkkaarloo xaras rek di xool. am na malaaka moo ko kanam gi dafa jàkkaarloo rek safara di xool safara tabaarakallaahu dafay di xool safara rek gis safara ni muy jëree ci tàngaay ila yawm alqiyamat yaqulu fi sujudihi subhanaka ma ahsanu jamalika wa bil wajhi yansuru ila jahim yaqulu waylun liman daqalaha wa bil wajhi yansuru ila jinaan yaqulu tuba liman daqalaha wa bil wajhi yansuru ila alharshi rahman yaqulu rabbi irham wala tuhazib zaimu ramadan min ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu. nee na yàlla malaaka moomu am ñeenti kanam. benn kanam gi dafa jàkkaloo safara rek di xool safara nu mu mel nu muy jëree moom safara nu muy tàngee flambeau yi nu muy jógee muy ñëw muy ñaanee ko yow yàlla dëgg texee di musiba mooy ku dugg fii. xam nga dañoo jàpp ne adduna moom boo amul xaalis amoo këru rafet amoo ay 4x4 yow nekkoo ci dara déedéet ku nekkul ci dara mooy koo xam ne bu yowmal xiyaamee yàlla def boole li si kuréel gu jëm safara kooku moo nekkul ci dara. mu ne malaaka mi dafay xool jahannama nu mu mel nu mu ragloo mu ne waylun liman daqalaha dëgg texee di mooy ku yàlla dugal fii. beneen kanam gi mu ngi jàkkaarloo àjjana bànneex yu fi nekk urul ayni yu nekk ci biir àjjana nga xam ne loo soxla bu ñëw àjjana loo soxla mu ñëw doo laaj dara lu ne sa xel rek yàlla indi la ko. yëguloo na yowmal qiyaam àjjana bu ñu ci duggee góor gu nekk da nga am juróom-ñaar fukki jabar moo tax foofu ku bañ a wujjee da nga wujjee force mu neex la mu naqare da nga wujjee waaw ku àjjana moom kum neex da nga wujjee kum naqare da nga wujjee góor gu nekk dana am juróom-ñaar fukki jabar waaw da nga wujjee ci force. amul signé monogamie ak polygamie ak daragamie ak yëpp amu ci waaw ku mu neex da nga wujjee mu neex la mu naqar am na jigéen ñoo xam ne wujjee moom dee leen ko gënal waaye force gën a wujjee xanaa ngeen bañ a dem àjjina tu bëgg dem àjjina force nga wujjee walaay ndeysaan force ngeen wujjee nag kenn mënu si dara bu la neexee bu la naqaree da nga wujjee force nag force ngay wujjee dara nga ci mënul waaw walaay ndeysaan malaaka maa ngi jàkkaarloo àjjana na tuuba li man daqalaha dëgg ku texee mooy ku dugg fii tuuba li man daqalaha. am na beneen malaaka benn kanam malaaka mu ngi jàkkaarloo xaras na rabbi yaa rabbi yow sama borom irham yann nga yërëm li saa'ibi ramadan li ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla yann nga yërëm yow yàlla yann nga jégal xeetu yonent yàlla moo xam ne mi nga xam ne woor nañu tabaarak malaaka bi ñii rek lay nekkee ba keroog yowmal qiyaam. kon gis nga tabaarakallaahu mbokk yi koor lu am solo la ndax day tax yàlla jéggal la day tax nga tàbbi ci yërmande suñu borom day tax it yàlla may la ak wér. bu ko def fi ñuy daanelee rek yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala yaamuru alkiram alkatibina fi shahri ramadan an yaktubu hasanati li ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yaktubu alim sayiat wa yadhabu alim zunubum almadi. nee na kiraamal kaatibiina malaaka yi nga xam ne ñooy garde nit ñi ndax kenn ku nekk ci ñun am na ñaari malaaka ñu ngi la seq dañuy relever ñoom ñaar ay malaaka booy nelaw ñu ngi ànd ak yow booy dox ñu ngi ànd yow booy dugg ci toilette nag duñ dugg ñoom dañuy taxaw boo génne ñu àndaate yow. nee na malaaka yu ñu si weeru koor jotee yàlla daf leen digal ne sama jaam bi bu leen bind lim def ci njuumte bu leen ko bind waaye fexe la lu mu def ci lu baax ngeen bind ko. su waxee lu baax ngeen bind ko bu njortee lu baax ngeen bind ko bu xalaatee lu baax ngeen bind ko bu jëfee lu baax ngeen bind ko waaye bu defee safaan nag ngeen bàyyi 24 heures. gis nga boo defee njuumte 24 heures boo ne astaghfirullah rek ñu effacé ko
su demee ba am 24 heures nag waxoo astafurlah ñu da ko bind benn bu bon ñu da ko laa bindal 1 moo tax boo sàggane ba sa 1 yi sa 1 yi ëpp say 10 kenn gënu laa sàggan yow boo defee benn bu baax ñu bind la 10 ngay sàggan ba sa 1 yi ëpp say 10 kenn gënu laa sàggan te itam su fekkee weeru koor la nag duñ la bindal 10 de dañ lay bindal 50% weeru koor boo saraxee benn tàndarma benn kaasu kafe yooyu bu kenn bu xeeb nit woor nga jënd 100 francs tàndarma yëgat benn am dogeel waaye jënd 100 francs tam gis waaye ñu ngi woor ñu dog yore sa café daggal 100 francs tàndarma bi na nga xewul mu dogee ko boo ko da nga koy xeeb waaye xeebuwul waaw xeebuwul benn tàndarma bu nekk li si yàlla fay ci yiw kenn xamutuma nu mu toll buy bekk suukar par pepp la lay fay du la fay par bekk suukar xam nga keesu bekk bi bëriwul waaye yàlla bu lay fay pepp la lay fay pepp suukar bu nekk boo léegi mu fay la ko saago suukar mu nekk ay xewal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor ñëwee yàlla dafay digal kiraamal kaatibina ya'lamuna ma taf'aluun na leen bu leen bind dara samay jaam yi nangoo woor lu dul ay yiw suñ defee lu baax tabaarakallaa ngeen bind leen buñ juumee ba def safaan ba toog leen 24 heures bu ñu waxee astafurlaa ngeen jégal leen kon yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu naja yal na yàlla dafa ñu sutura bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla nangu suñu koor nangu suñu jaamu yàlla yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aqukum fi la Oustaz Mohamed Fall salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu ko defee ñu joxaat numéro bi 77 510 13 95 képp ku am looy laaj rek mën nga ñu ko laaj incha allah buñ ko xamee dañu la tontu ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla nangu ñu suñu koor alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu